laajee moom tamit version mu daal di koy wax li nga xamante ne ni moo xew ak mbirum suuf si nga xam ne moom la ko waa ji jaay ak ndaka la demee maanaam suuf si ni mu ñàkkee baaxee ni mu ñàkkee mën a bayee ak ndaka la trouver li nga xamante ne ni moom mooy mallette yi ak ndaka la ko bëggoon partager ak waa ji. bi mu paree nag nga xam ne wax na lépp buur bi daal di jaaxle ndax xamu kan la si war a gëm mu daal di laaj ki nga xam ne mooy waa ji nga xam ne moo ko luye woon mu daal di koy laaj ngir mu andil ko ay témoin am kenn daal di jug ci mag yi nga xamante ne ni moom la waa ji seeti woon ngir kompaloo ak ñoom dil boobu daal di jug daan ne ko daan ne chef bi moom mën na seede que ne waa ji moom mallette bi ndax gis na ko ay yoon bu daan dem këram di ko seeti. bi mu paree rek keneen daal di jugaat daan ne waa ji ab sàcc la ndax mës na ñëw si man sax yore ay bijoux di ko jaay daal di ne ki nga xam ne moo ko luyee moom moo ko moom ndax am na ci yu bëree bëri yoo xam ne bu ci benn manqué sax du si bàyyi xel. ñi toogoon foofu yëpp nag daal di choqué nit yëpp daal di commencé nag di xool ki nga xam ne mooy Demba di ko xool bëtub sàcc waaye bëtub koo xam ne coupable la. Demba nag daal di triste waa di jaaxle lool na xamul nan lay setalee boppam si dëkk boo xam ne ab jàmbur la fa waaye am ay témoins yoo xam ne li ñuy wax dara dëggu si ñoom ñëpp taxaw di ko tuumaal loo xam ne moom defu ko mu daal di xam na nag caaxaan jeex na mënatul setal boppam mu taxaw rek di xaar luñ décider rek ci moom mu xam ne loolu la yàlla dogal. amoon triste trop ci soxnaam sa nga xam ne moom la bàyyi ca dëkk ba waaye ak doomam jooju nga xamante ne moom la fa bàyyi woon ak fereeram yooyu nga xamante ne ni baaxuñu woon jàppalewuñ ko woon ci dara. ci la ko buur bi laajee ndax am na kenn ko xam ne moom la bëgg a waxal wala ku ko mën a témoin wala ku ko mën a setal Demba daal di koy xamal ne moom amul kenn koo xamante ne ni mën na ko woo mën na ko setal nañu def ci moom li war bu fekkente ne dañ ko war rey nañ ko rey bu fekkente ne dañ ko war a tëj nañ ko tëj te ñu gaawal ko. mu ne leen même buñ ko libéré sax moom amatul envie continue dundam fan lay jëm xamul ndax rus naa delluwaat ca dëkk ba ak nam fa jugee woon ndax loolu gàcce la ci moom maanaam Demba daal découragé na si viwam ndax viwam gi dee sax moo ko gënal. mu ne leen bu fekkee da ngeen ma war rey leen ma ndax moom pare na pour dee ndax bëggatu dara ci dundam gi. mbooloo ma fa nekk yépp nag daal di triste ci moom yooyu mu waxoon waaye teewul ñu daal di koy tëj nag buur bi daal di sant garde yi ngir ñu daal di tëj ci nga xam ne mooy Demba ngir sàcc bi nga xamante ne moom lañ ko jiiñ comploté ko te amul kenn koo xam ne moo ko mën a défendre. ci noonu lañ jëlee li nga xam ne mooy coffre bi tamit daal di koy jox waa ji nga xamante ne ni moom moo ko luye woon te mu tuumaal ko ba ñu tëj ko waa ji daal di jël coffre bi daal di kontaan am satisfaction daal di pare nag ngir dem ñibbi waaye bu mu demee bay waa ji génn buur bi daf ko woo ne ko comme que yow yaa moom coffre bi delloo nañ la ko léegi nag tijji ko nga wan ñu lan moo ci nekk ba xam li nga wax ne moo ci nekk dëggantaan loolu moo ci nekk wala déet. waa ji daal di tiit nag commencé di lox waaye mu téye li nga xam